أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñëwaat nañ ci fàttalante ci yenn ci yi nga xam ne ñu ngi koy jël di ci fàttalante tey nag ñu indi li ñuy wax fexe ba moom sa bopp ci mer poñe sa bopp ci mer fexe ba moom meree doo wax doo def lu ëpp fexe ba boo meree doo wax lu ëpp doo def lu ëpp loolu la ñuy ñëw pour laayante ci biir insha allahu taala waaye di def li ñuy wax boo meree rek jëf wala nga wax lu ëpp yooyu lu ñu tere la lu bon la ci diine lislaam kenn ku nekk war na ko moytandiku kéemtalaay kàttanam boo demee ci alquran da ngay fekk borom bi subhanahu wa taala di wax ni njëkkante leen gaawantu leen wuti seen njëggalu borom waaye tamit njëkkante leen gaawantu leen wuti aljanna joo xam ne yaatuwaayam tol ne asamaan ak suuf mu ne na ngeen xam ne aljanna jooju nag ak njëggal jooju ki ko moom mooy gaañ ragal yàlla ñu ne ko kan mooy ñi ragal yàlla mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal bu ñu bëggee joxe bu ñu nekkee ci bu jafee tamit ñu joxe maanaam bu leen yombee ñu joxe ko bu leen jafee tamit ñu joxe ko ndax joxe bi am na fu muy jafee ci yow lool waaye tamit am na fu muy yombee ci yow lool te alal dafa sax ci boroom dafa sax ci xol alal dafa sax ci xol kon nag joxe gi léeg-léeg mu yomb ndax bu fekkente ne bëri na ba nga xam ne sa yitte yëpp mën na koo dox ba pare nga desal bu boobaa joxe gi day yomb wala sax lii moom sonnoo ci daanaka ni mu ni ñëwee ci yow dafa yomb joxe gi day yomb waaye nag loo xam ni ngar nga ci bay bëgg a dee xaw nga caa dee lu ne dañ nga ko ca soog caa jot loolu joxe googu day xaw a jafe mu ne ñëw ñu nag ñooñ la moom aljanna jooju ak kan am na keneen ku moom aljanna jooju kan la mu ne mooy ki nga xam ne bu meree dafay nëbbu mer ma waxuñu nag nëbbu mer goo xam ne day tàkk ci sa biir xol waaye nëbbu mer mi mooy fexe ba yow mer mi nga maîtriser ko ba du la tax a wax du la tax a jëf loo xam ne lu ñaaw la loo xam ne lu bon la loo xam ne da ngay pare di ko réccu ak kan mu ne ki nga xam ne dafay jéggal nit ñi ki nga xam ne dafay jéggal nit ñi bu ñu ko tooñee mu jéggal leen dafay baale ndax bala ngaa mën a baale dëgg nag foog nga mën a maîtriser sa mer loolu dama koy wax ñenn sax ci waajur yi léeg-léeg sa doom mel noo xam ne lu la naqari la nga naan ko yàlla na nga torox yàlla na la sama àq dal waaye doo xool ba nga koy ñaanal ni ko yàlla na nga torox yàlla na la sama àq dal est-ce que xalaatoo ni nga ñaanaloon ko ni ko yàlla na la yàlla jubbanti yàlla na la yàlla def nga nekk ku jub yàlla na la yàlla jubbanti yàlla na la yàlla def ba nga xam ne dinañu déggoo fi ma bëgg nga jaar fa yàlla na nga fa jaar la nga koy ñaanalee safaan est-ce que jàppoo ni ñaanaloon ko fa lu baax moo gënoon nga di ko ñaanal loolu yàlla na la yàlla toroxal yàlla na la yàlla teddal moo ko gën yaakaar naa te bu yàlla teddalee sa doom nag teral la bu sa doom teddee nga tedd ndax fii kenn ku nekk kuñ fiy tudd rek ku tedd rek sa ay waajur bu ñu fi nekkoon dañ koy puukarewoo dañ koy ndamoo bu ñu demee yowmal qiyaam tamit noonu képp koo xam ne amoon nga fii ci àdduna koo xam ne doom joo xam ne ju doon dara la boo demee yowmal qiyaam da nga koy ndamoo bu ñu demee yowmal qiyaam gaa ñi dañuy ndaw di nga gis jigéen joo xam ne mooy jógee fële taxaw daal di ne man day ca àdduna maa fa juróon dañu mel ni kuy bàkkoo maa fa juróon am kaang fóore keneen jógee fële maa fa juróon nangam keneen jógee fële maa fa juróon nangam keneen jógee fële maa fa juróon nangam ba suñu yaay Amina jóg daal di ne maa juróon ki gën ci li yàlla bind muy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon nag ku nekk da ngay fexe ba moom sa mer boo meree nga moom sa bakkan bi ba du la tax a wax du la tax a jëf loo xam ne tamit lu ñuy tere la loo xam ne tamit lu bon la loo xam ne tamit da ngay pare di ko réccu borom bi nee na loolu nan laay def mu ne la da ngay fexe ba jël ngànnaay loo xam ne da nga koy jël féetale ko sa bopp mu jege la lool nga ne ko loolu nan la mu ne fexeel ba ngànnaayoo baale bu la nit saagaa baal ko bu la nit xasee baal ko waaye nag olof yi dañuy wax ni wala boog dañuy wax ni boog baaleen ma loolu dañuy wax ni sa mbokk mi tooñ gi mu lay tooñ dañ koy jéggal ñu ne nag salaasa maraat ñetti yoon ñeneen ñi nag daal di déedéet jéggal daal moom amul àpp soo bëggee yàlla jéggal la da ngay jéggale waaye nag kenn ku nekk ak sa tolluwaay ndax fayyu fa problème bi nekk mooy fayyu borom bi dafa wax ne wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma aqabtum bi wala in sabartum la huwa xayr booy fayyu na ngay fayyu lu toll ni li nga xam ne moom lañ la tooñ léegi nag bu fekkee ne nit ki da laa mbéj nga di ko mbéj mën naa am nga mbéj ñaari mbéj mën naa am tamit nga mbéj moo xam ne mooy gën a sens mbéj ma nga xam ne moom la mbéj bu dee dalaa jam nga jam ko tamit mën nga koo jam foo xam ne fu bokkut ak fa nga ko jamoon fam la jamoon la sa jam tamit mën naa am mooy gën a xóot moo tax fayyu gi daal wóorul ndax doo xam ndax
la nga fay loolu lañ la tooñ wala ëppal nga te boo ëppalee nag da ngay gàddu àq kon nag baale moo gën a wër te boo baalee yàlla baal la kon daal nit dafay fexe ba moom meram te loolu nag moom la borom bi subhanahu wa taala joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ngànnaayam boo demee ci alquran da ngay dégg muy tëdd ni am na foofu boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñi nga xam ne ñoom ñooy yéefar yi yàlla dafa def ñoom seen xol yi di tàkk seen xol yi di tàkk ñu am lu leen naqari ñu bëgg a réagir lool bu ñu gis ñëwee rek bëgg a jëf bu ñu ñëwee rek bëgg a jëf waaye nee na borom bi subhanahu wa taala daal di jël yonentam ba dafa def ci moom ak dal ba nga xam ne moom bu ñu ko tooñee rek mu baal leen topp leen benn yoon lu nekk def nañ ko waaye mu baal leen won leen ni leen maa leen di gën te toujours kii baale mooy doon ki nga xam ne mooy kii gën nit ki soo bëggee nekk waaja dëgg da ngay fexe ba jekku waaye boo jekku da ngay fexe ba boo jekkoo fexe ba baal ña nga xam ne moo ñu ka nga xam ne moom nga jekku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ku nekk ci yéen danay ndamu di wax naan man jàmbaar laa man lii laa nee na ngeen xam ne nag jàmbaar daal buñ ko dee wax dëgg mooy ki nga xam ne bu meree fexe ba téye boppam ba du wax lu ëpp du jëf lu ëpp du def loo xam ne bu paree naan su ma yëgoon du ma ko def wala su ma yëgoon du ma ko wax léegi nag moom contraire ba am daf koy def ba pare war koo réccu waaye du ko réccu du ci rus dara day mel ne Abu Zaydin rek borom ma xaama day def la muy def ba pare mel ni defu dara daan naan bu doon tay la tamit ma defaat ko loolu jëfi ñàkk jom la nit boo defee loo xam ne lu mbañ rus di def soo paree da nga koo war a réccu ni lii du ma ko defaat réccu nag moo tax beneen yoon doo def lu mel ne loola nga defoon waaye def loo xam ne lu bon la ñëpp yedd la ci nga ni bu doon tay la du ma ko defaat bu doon tay la ma defaat ko loolu rëy lay doon waaye tamit loolu rëy lay doon léegi-léegi tamit ñàkk kersa lay doon ci ñi nga xam ne ñooy wax ak yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ni képp koo xam ne fexe nga ba tee sa làmmiñ fexe nga ba tee sa làmmiñ yàlla daal di lay suturaal nee na tamit képp koo xam ne fexe nga ba moom sa mer tee sa bopp ci boo meree nee na yàlla dana la fegal mbugal kon li ñu ci yitteel mooy képp koo xam ne fexe nga ba moom sa bopp ci mer loolu nag ki koy mën dëgg-dëgg mooy ki lewet da ngay fexe ba lewet rek boo lewetee rek mën a moom sa mer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki lewet day tuutee ko teree doon yonent kon nag boo bëggee di àgg ca garaatu yonent yi wala ngay jege yonent yi sax deel fexe bay ànd ak lewet te lewet ku lewet nag mooy ki nga xam ne day man di baale kaadal xalimu an yakuna nabiyya kon ñu tegane noonu foofu suñu baaraam insha allah ba beneen yoon ja'alana allahu min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh